Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. Gay, daa am lu ma ko fettal lu bees
gi est-ce que daaw la ñu ëpp waaye démb la ñu ëpp jumtukaay waay wala est-ce que nit nga dégg naa yow Wally est-ce que nit nga nostalgie j'ai la nostalgie par la gon am naa la dam seet dëkkal fii kañ la ñuy mel ni ñoom une parfaite harmonie Sidika professeur synergie borom Sky City woo kañ la ñuy mel ni ñoom defoon nag yéen waaw dari ba xam ne moo di meew ñaari duguru ñaari dërëm ay daaw les temps de maman ba si top sama Sidika fanweer nga si yàlla ci Tuuba ba gari ana Sidika ñëwul fii Sidika wuy sama ndey Serigne Saliou Touré kenn du moom kenn du roman
Sidi kii mooy sëñ Saliou ma nga dëkk Diourbel bëgg waale lool danga bu yàlla daa nari caaxaan sëñ Saliou sa daram yo sama ji lu mu wax daram ya ñoo daane waaw waaw seen ñoom yo bëgg si jaay seen ñoom les amis merci jërë ngeen jëf Thiès tu les sais ñu ngi pare déjà mooy sunu sunu mooy sunu sunu daa jege baax jóg daa jege baax taxawel nii bul buuse soo buuse da ngay suru mooy sunu sunu taxawel noonu bul buuse foofu yemal fi nga yem maa leen di fii dañu raam daal nekk na naaw daal raam daal nekk na naaw daal xoolal papa daal raamatu leen da ngeen di naaw ah dama ñëw ba fii si buntu bi dugg xaw a metti lool ma ne waa xam naa dinaa gis sama tos Wally papa Wally. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.